بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام bokki jullit yi ginnaaw ba ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama noo ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal tomb tey bi ci tënk bu gàtt jëm ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru Sha'ban li tax ñu def ci ab leeral akub taxaw seetlu day mel ne ki nit ñi ci weer yi yu tedd yi jàpp nañu ne weeru koor rek mooy weer wu tedd dëgg la moo ci gën a tedd ndax lu baax loo gis nag am na lu ko gën a baax moo tax weeru koor li yeneen weer yi di baax baax daa gën a baax waaye teewut yeneen weer yi ci des mata def ab taxaw seet jàngat ci taxawaay yi ci jullit ñi war a amee ñu génn weeru tedd muy weeru rajab di weeru julli nga xam ne julli ci la wàcc bu amoon bis bu ñuy màggal julli ci weeru rajab lay doon waaye weer wii ñu nekk nag di Sha'ban ay njariñam ak ay ngëneelam nekk lu màgg nekk lu am doole bokk ci weer yi nga xam ne nit ki war na cee farlu bu baax ci yokk ay jëfam yu baax ay julleem ay kooram ay saraxam ay ñaanam jokku bokkam ndax weer barab wala jamono bu ñuy wax tedd ga jamono ja tedd wala bis ba tedd gam tedd ca ca jëf lu baax moo tax ñuy wax tedd ngay bis boobu waaye bis lu mu tedd mu ñëw ba romb la te jëfoo ci dara lu baax maanaam yow bis boobu moog yeneen bis yi nga romb ñooyam képp ci yow moo tax weer wi ñu nekk di weeru Sha'ban nga xam ne bu ñu ci génnee jàmm ci la ñuy tabbi ci weeru tedd wu mag wi di weeru alquran di shahru ramadan yàlla ñu ci yàlla yeggal ak jàmm day mel ne ki weer wi laytaay la ci moom weer wi laytaay la ci moom ci nit ki mën a teel a tàmbali nag jaamu yàlla yu neex yi nga xam ne war na koo dund ci koor gi jaamu yàlla yu mag yi mu war a dund ci koor gi jaamu yàlla yu am doole yi mu war a dund ci koor gi mu tàmbalee ko ci weeru Sha'ban nag ànd ak moom kon weer wi weeru tedd la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jële nañ ci Aisha radiyallahu anha mu wax ne yonent bi moom weeru Sha'ban weer wépp la daan woor weer wépp la daan woor yeneen weer yi ci des daan na ca woor ay fan ñetti fan ci weer wu nekk sallallahu alayhi wa sallama daan na ko def waaye Sha'ban moom Aisha wax na ne yonent bi daf daan woor weer wi ba mu jeex ànd ak loolu lépp nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla jéggal na ko adduna jéggal na ko alaxira waaye teewul xam gum xam yàlla bëgg gum bëgg yàlla waaye sant gum mën a sant boroomam tax coono yu bari yi muy jànkonteel ci waxtu yu tedd yi ak bis yu tedd yi ak jamono yu tedd yi mu daan jànkonteeg coono yu mel noonu ngir gën a sàkku rek maanaam ngërëmal yàlla du jeex du xaaj gën a sàkku ngërëmal yàlla yu tedd yu mag yooyu sallallahu alayhi wa sallam naka noonu saxaaba yi dañu daan xëccoo di rawante ci jaamu yàlla topp yàlla ci weeri yépp waaye rawatina weeru Sha'ban ndax xam gu ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf koo fonkoon benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnu Rajab dafa waxoon ne woor Sha'ban mi ngi mel ne kuy entraîné wu ngir jëm ci koor
ndax bu fekkente ne weeru Sha'ban yaa nga cay góorgóorlu sa kem kattan boo mënta woor lépp sax nga daal ju cay jukki ay fan yu bari woor ko dana tax boo duggee ci weeru koor dana fekk nga tàmm lu bare ci xeeti coono yi woor ak la ci aju ndax koor moom baaxaay gi la kenn na tëbliwut waaye metti gi fu ko waaye takk weesu na ko waaye nag ku ragal yàlla ku bëgg yàlla ku yàlla ñor ku yàlla yitteel moo mën a jox yitte weer wu tedde noonu di weeru koor ba mën koo waajal ci weer wu tedd wi ñu rek di weeru Sha'ban yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weeru Sha'ban ci la ñuy yëkkati jëf yi ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi di ko yóbbu ci borom bi subhanahu wa ta'ala ànd ak loolu lépp waxoon na ne nit ñi seen jëf yi ñu ngi koy yëkkati altine ak alxamis waaye loolu dàqonte wut ak wax ji maanaam day mel ne ki altine ak alxamis la ñuy yëkkati jëf yi jële ko ci àdduna yóbbu ko ci asamaan yi waaye weeru Sha'ban nag am na ci borom xam-xam yu wax ne sax ci fukki fan ak juróom yi muy genn wàllu weer wi ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi jële ko ci asamaan yi yóbbu ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala kon yonent bi wax ca de daan ne damaa bëgg nag buñ may yëkkatil samay jëf mu fekk ma man maa ngi woor sallallahu alayhi wa sallam kon woor weeru Sha'ban lu bari ay ngëneel la lu bari ay tiyaaba la naka noonu gépp xeetu jaamu yàlla goo xam ne nit ki mën na koo def ngir barkeelu ci biir weer wi na ko def bépp jëf ju baax bu mu mën di doon bu mu ko xeeb na ca góorgóorlu kem kattanam ndax bis nga xëy ko julli fajar ba noppi malaayika yi ñëw jël say jëf mu doon jëf yu fees ak julli jëf yu fees ak tudd yàlla jëf yu fees ak saraxe ngoon njot ñu ñëwaat war a jël jëfi bëccëg yi yóbbu mu doon jëf yu fees ak jàng alxuraan jëf yu fees ak di jéggalu yàlla jëf yu fees ak di jokku bokk wax dëgg yàlla loolu kum leer ci sa bopp nga xam ne yii yu baax la te ku ko def rawatina ci jamono bi nga koy def wala bis yi nga koy def wala weer bi nga koy def da ciy feeñ ndax dañuy wax ne jëf am doole gi muy am doole léeg-léeg danay aju ci jamono bi danay aju tamit ci bis bi danay aju tamit ci barab bi loolu firnde ji mooy fi ne ñaari rakkaa yoo julli ca Kaaba ga yëmut ak ñaari rakkaa yoo julli fii bokkuñu ñaari rakkaa yoo dem ba ca Kaaba ga nga julli ko fa ñaari rakkaa yooyu bu ëpp doole lool te yemuñu sax nag te loolu moom misaal yiñ ci mën a misaal bari na maanaam mbir yu ñàkk tolloo moom loolu nit ñi ci seen jëmbi bopp rek buñ nattee seen bopp danañ xam ne yàlla ni mu wutalee jaam ñi seeni bind wuutale leen ci seeni melokaan wuutale leen ci seeni am-am noonu la mën a wuutalee seeni xeeti jaamu yàlla ak barabi jaamu yàlla yi ak ya ci aju naka noonu tamit suuf yi ni muy tedde asamaan yi yooyu yëpp ay wuutale yoo xam ne lenn lu ci nekk yàlla da cay feeñal ak màggam aku kaweem wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat kon lenn lu nekk rek yàlla wutal lu ko supérieur lu ko féete kaw kon nu xam ne weer wi ñu nekk di weeru Sha'ban weeru njariñ la weeru xéewal la weeru barke la weeru ngëneel la kon ñun ñëpp ñu maase ko xame noonu mu am nag guddi gu am solo gu ci nekk muy nisfu Sha'ban nga xam ne yàlla da ci yër jaamam yi jéggal ñépp ba mu des nag ñi koy bokkaale maanaam bu amoon ci misaal boo jëloon saw nit tëj leen fi barab nga tànn sab bis boo leen di yër bis boo xam ne boo yëree koo gis mu nekk ci la nga bëgg nga génnee ko bàyyi ko mu dem waaye koo gis nekkut ci la mu bëgg nga daal di koy bàyyi fa mu gën faa toog day mel ne ki ci misaal yàlla guddik nisfu Sha'ban ci lay yër nag jaamam yi yër xool leen doonte ne waxtu wu nekk
mi ngi xam ci ñoom lépp di teew fi moom waaye yàlla ci ni muy jëflanteeg ñun jaam ñi mooy dafay jëflanteeg ñun ci ay sabab moom day jëflante ak ñun ci ay sabab waaye dana jéggal ñépp nag ba mu des ku koy bokkaale yàlla moom ku koy bokkaale du yër sax sa mbir du la xool du la lijjanti sax ndax koo xam ne bañ na ko ba moom allah la tudde boppam allah la tudd allah mooy koo xam ne allah li muy tekki mooy ku kenn sakkut ku kenn bindu koo xam ne moo amal lépp moo sàkk lépp kooku mooy allah ginnaaw moom daa tudde boppam tur woowu nag kooku bëggut ku koy bokkaale te lu mat a bàyyi xel la kon mbokk yi nanu xam ne weeru saabaan wii ñu nekk weeru ngëneel la weeru tiyaaba la waaye weeru waajtaay la nag jëm ci weeru màgg wi nekk ci suñ kanam jëm ci weeru màgg wi nekk ci suñu kanam di nisfu saabaan te jullit bu nekk war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndax yu baax ni ma ko waxee léegi yu baax yi nga bëgg a def ci weeru koor teel cee tàmbalee xalaat waaye bul ci xalaat rek continuer teel koo tàmbali ci weeru saxbaan di ko def ndax boo yeggee ca weeru wu mag wa dana fekk nga tàmm ko moo xam toog guddi di tudd yàlla moo xam ngay jéggalu yàlla ci guddi yi moo xam ngay sarxe moo xam ngay julli di naafila guddi di naafila bëccëgi di jàngal xuraan ba nga tàmbali di nafar sax faratay koor yeeg sunna yeeg yéen sopp ci koor rek li yàq ko loolu lépp xeeti jaamu yàlla la boo xam ne nit ki mën na ko waajale fii ci weer wii ñu nekk di weeru Sha'ban la ca nekk ci jokk bokk la ca nekk ci def te yàlla tax yooyu yépp ay mbir la yoo xam ne nit ki mën na ko waajale rek ci barab wala bokk ci weer wi ñu nekk di weeru Sha'ban di weeru ngëneel di weeru tedd ndax mbir bu taqoog lu màgg dana ko jox ak màggaay Sayyiduna Jibril alayhi salaam daa taqoog alxuraan ci wàccee gi indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu nekk sangu malaayika yi Sayyiduna Muhammad moom la alxuraan wàcc ci moom moo tax mu nekk sayyidul anbiya wal mursalin saxaabatul kiram yi alxuraan doon wax ak ñoom mubasharatan nga xam ne ci yonent bi lay ñëw mu jox leen ko ñoo gën ci xeet saxaaba yu tedd yooyu radiyallahu anhu naka noonu tamit xeetu Muhammad wi alxuraan wàcc ci ñoom ñoo gën ci xeet yi kon mbir bu taqoog lu màgg da koy yokku màggaay moo tax Sha'ban taqoo gi mu taqoo ak Ramadan daa tax Sha'ban màgg lool waaye weeru koor yi ñu koy wax Shawwal taqoo gi mu taqoo weeru koor nekk ci kanamam moom tamit da ko yokk ak màggaay lool fi mu ne ba ci ñun sax ci suñuy aaday bopp ki jege buur maam ci darajay buur dana ci tibb nit ñi daañ ko wegee ngir buur bi ki jege kilifa diine ci darajay kilifa diine googa nit ñi danañ ko am cër buñ koy xool bu bokkut ak ñeneen ñi ci des ak donte ne mën nañoo bañ a wuute ci dara waaye loolu day firndeel li ma bëgg a leeral muy lenn lu nekk lam jege dana ko yokku xiima masalan ci tedduk alxuraan tax na ba képp ku yëngu ci alxuraan nit ñi bëgg la ngir alxuraan yaa nga fekk nag nga xam ne lañ la bëggi alxuraan doo ko tax waaye boo meloon ne ñoom ñu yemale la ak seen bopp keet waaye Sha'ban mi itam li ñu ko fonke sopp ko day ñaari yëf daa jege koor lool waaye kiñ bëgg lool ba amuñ lu dul moom muy sallallahu alayhi wa sallama moom itam da ko fonkoon lool ba daan woor weer wi yëpp kon Sha'ban mi ngoog yéen jullit ñi weer waa ngoog weer wu tedd ngoog weer wu màgg ngoog weer wu bari njariñ bari ngëneel yàlla nañu yàlla jotale ci ngëneelam yooyu yàlla nañu yàlla dolle sàmm ci daraje weer wi yàlla barkeel dund gi
defal ñu jàmm def ci réew mi jàmm defal kilifa yi aw fan wu gudd wu ànd ko wér waaye defal ko jullit ñépp ak mbokki taalibe yépp yaxfirullahu lana wa lakum wa li jami'in bashaka al jamil ya